صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لوؤت بالسفر صلاة وتسليم مع البسر سرمدا على من بمكسي مع الأمن والبشر فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر رقد السفر تم وصلاة القائمة على محمد المسلم nag laa tuxlif al-mi'aad tey mawqif bu nekk ak façon iqaa bi nga xam ne nii mooy am ci shi'r bi parce que tey iqaa shi'r dafay refléter rek xalajaat nafsiya yi nga xam ne nii moo am fi baatinil kaatib moom lay refléter te iqaa comme yooyu dafay soppiku moral nit ki dafay soppiku tolluwaayam dafay soppiku iqaam dafay moo tax itam toujours iqaa bi moom lay topp loolu nag ci musiqa bi dafa bëri ñaar yoo xam ne daf ci am mooy bu njëkk mooy takraar bi ci njëkk deuxième bi mooy yenn boxol yi nga xam ne dafa génn boxol xaliliya te bu ci gën a fës xëy na mooy mawaahibu naafi' bi ñu doon wax sànq ndax xam ngeen ne mawaahib sëriñ bi mi ngi ko bindee ci baxr bi nga xam ne nii Cheikh Mouhamadul Yaddaali ad-Daymaani moo romb ab naar ba am lu muy way ca seen langue ñoom di al-lugha al-hasaaniya di langue Mauritanie am baxr bu muy utiliser ba mu ko déggee Cheikh Mouhamadul Yaddaali daal ne way wii dey wala baxr bii dey yell na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël xalima bind ci ak qasida daal ne salaatu rabbi maa salaami ala xabibi xayril anaami baadi shufuufi daani lqutuufi barrin atuufi layti lhumaami loolu la dégg sëriñ bi daal di bind lu mel ne li Cheikh Mouhamadou Yaddaali bind bismil ilaahi yanmu luhaa'i bila manaahi wala intihaa'i hamdan li rabbi xayri ila axiriha wa adun anna kul yani man yani al iqaa fi sha'n Cheikh al Xadim mawaahib yasluh ka namuuzaj awalan loolu am na ci suñ histoire ñun wolof muy baxru njuuj njaaj bi naan suñu Musaa Ka ko bind bi muy wax naan dama romb ku seetal ila xaw ma nu ko waxatee sax bu mu naan li ma jiital ku ko jiital neex laaj ma xool la mu jiital ila axiri yi fa la loolu beneen bax loolu bi way Sëñ Fallu bokkut ak baxru njuuj njaaj mun na Sëñ Musaa Ka bind comme ni Mouhamadou Yaddaali yi def ci salaatu rabbi maa salaam nga xam dafa romb nit muy wax dara li kat yell na ci sama kilifa ma jële ko foofu indi ko fii kon loolu mooy lu aju ci wàllu iqaa musiqi bu lee ci takraar nag bu jëlee lu mel ne qasidatu wathiqtu bi rabbil arshi zil juudi wal afwi ma al mustafaahu li muxlidu safwi lu mel ne xarfu waaw sëriñ bi takraar maanaam répété na ko fa lu mat 56 fois répété ko day indi ñaar bu njëkk bi mooy day jox kat bi musique interne bu am différence lool ak ku ko deful
parce que répétition bi am ci arab moo tax noonu tamit même chose musique boobu mooy am tamit ci yi nga xam dañoo répété phrase yi wala dañoo répété mooy lu mel ne xasidam xaalu safihun li sarfi anhum basari nga xam ne daf cee répété baat boobu noonu xaalu safihun li sarfi anhum basari waaye it des dana répété it yenn saa yi benn mbir du nekk ngir am iqaa benn iqaa daaxili waaye ngir maanaa bu nekk fii qalbil kaatib par exemple tey booy jël xasaayid yi par exemple da nga ciy fekk kalimatu muhammad lu bëree d'accord ñëpp xam ne xasaayid tadul xal nabi sallallahu alayhi wasallam waaye lan moo tax répété ismu nabi sallallahu alayhi wasallam parce que nit ki lu mu bëgg daf koy répété misaal bi balaa yéen toujours di joxe billahi ya dabayat alqaa'i qul ya dabayat alqaa'i qulna lana layla min albashar الشاعر كرر كلمة ليلى مرتين حينما بواقع ليلى من كنا من أم هي من البشر فايه تلذذ بذكر ليلى فقال ليلى من كنا أم ليلى من البشر كون تكرار dana ñëw yenn saa it ngir ne ki koy def li muy wax dafa neex ci moom kon loolu lu gàtt la rek ci yu ñu mën a tënk ci yenn yoo xam ne nii nekk na ci xasaayid yi dafa mel ne waxtu yu commencé nañoo xoj tuuti xam naa dañuy jeexale rek ci sayyidat al abraari asiru wa dhanna al ida anni hunaka asiru. Pourquoi xasida asiru exactement? awalan dafa bokk ci xasaayid yi nga xam ne nii yi ëpp jawda fanniya ci xasaayid Cheikh al Xadim la bokk. awalan dafa nekk bidaayatu marxala maanaam dafa nekk commencement ab étape. ñetteel bi mooy dafa nekk xasida goo xam ne boroomu fit rek moo ko mën a bind ndax xasida gi li ma jàpp te yaakaar naa ñu bari tamit loolu lañ jàpp mooy dafay ñaari pàcc yu bokkul. sëriñ bi bindewu ko ci benn palaas dafa mel dafa am lu bind ci yoon wi am loo xam ne nii ginnaaw bi la ndax xaala nafsiya bi commencé xasida gi am na différence ak xaala nafsiya bi nekk ci biir wala ci jeexintalu xasida gi. asiru maa al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. damaa ngi li ma yaakaar mooy xasida gi xaaj bu njëkk bi mi ngi yem ci gururul wara garra nasara bi kaydihi wa dannu dununa wa dununu gururu. ma jàpp ne fa la xaaj bu njëkk bi yem. li tax ma jàpp ko mooy li nga xam ne moom la ci sëriñ bi iltizaamoon maanaam li warlu woon boppam ci jinaas bi am ci diggante commencement bayit bi ak jeexintal bi malmax boobu ci bayit boobu lay am kon dafa mel nafas boobu foofu lay yem. benn sëriñ bi ne asiru ma al abraari xiina asiru lu tax ñu amatu kenn sax may ne waa li ñu taxlil ban njëriñ la am ak li ñuy def parce que ñun dañ doon wax jamaal adabi. li tax taxlil am njëriñ mooy tey bu ñu boo taxlilee benn nas wala boo ko expliquer littérairement nit ki dana ci mën a sukkandiku pour lire beneen texte selon méthode bi nga utiliser. day jar ñu xam ne rek mbind mu nekk ku nekk yaa ngi ciy jariñu selon ni sa xam-xam toll. tey tafsiru ibnu kathir ak ibnu jarir ak ibnu ashur ak zamakhshari
kenn bokk ceeg sa morom lu muy wax te lépp alxuraan ñoom ñëpp ci alxuraan lañ ko dégg parce que ku nekk dafa bind salon tawajjuh bi mu bëgg a am ibnu arabi day ñëw di bind tafsiram bind ko ahkaamul quraan nga xam ne ahkaam fiqhiyya yi moo ko ñëw zamakhshari wala ibnu ashur ñëw bind tafsiram ak awjuh balaagiyya yi gën ko cee ñor kon sëñ daf ne asiru maa al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru al jinaas bi am ci ñetti kalimatu asir yi maaruf asiru maa al abraari maa ngi dox maa al abraar ànd ak ñoom fi nga xam ne fi la tukki bi commencé kon man nekkuma ci njàqare ndax ana maa al abraar lu tax maa al abraar am chance parce que tukki leen rek moo ci metti muy wéetaay te léegi suñu diw kat yàgg na fa kon war naa yóbbu famille wéetaay boobu boo fexee ba mu dañ tukki ba metteetul kon asiru ci jamono bi may dox man maa ngi dox maal abraar kon man wéetaay bi li ngi yaakaar ci tukki bi man daluma muy wéetaay boobu wa dhanna al ida fii déclaration de guerre la ci ñaari façon bu njëkk bi mooy ñi ma jaakaarool kon léegi samay noonu lañ léegi moom leer na jàppee nañ ma ko man tamit jàppee naa leen ko ma utiliser baatu noonu wa zanna al ida ñaareel bi mooy ñoom comprendre uñ mooy waxuñ ne ñoom des ne wa zanna maam ñoom dañoo jàpp dañoo yaakaar yow xam ne yow da ngaa yaakaar ne nangam ak nangam mooy yow li nga jàpp demewul noonu wa zanna al ida anni hunaka asiru مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير يسير بي الجذب الذي قادني إلى كريم عليه ما أروم يسير waaye duma yam ci ne rek wéetu fa ma jëm wéetu ma waaye nag faaw nit ñi xam ne man fa ma jëm man maa ko bëgg yasiiru bi al jazbu alladi qaadani ila karimin maam daa mel dafa am lu ma xëcc loolu ma xëcc nag nekkul daf maa xëcc rek bàyyi ma waaye daf maa xëcc ba noppi di ma wommat yasiiru bi aljazbu alladi qaadani aljazbu huwa alladi qaadani waaye yëmul ci lool waaye tamit yasiiru bi parce que doomu aadama yenn saa yi mu am ambition ba dugg ci biir far ambition mujj yam foofu coupé foofu courant mel na lu coupé waaye man courant bi ma ci dugal di aljazbu alladi qaadani yemul ci qaadani waaye nag yasiiru bi tamit te fam ma jëmee it baax na muy ila karimin kon tukki bi dhanna al ida anni hunaka asiru waaye man aljazbu yasiiru bi ila karimin alayhi ma arumu yasiiru dafa am lu ma bëgg loo xam ne jafe na lool kon damay soxla ñaar damay soxla ku ma génnee ci sama zone de confort muy aljazbu allazi nga xam ne lu la xëcc waaye nag su ma génnee sama zone de confort ba noppi nag mu ànd ak man dox ak man parce que mën laa génne sa zone de confort ba ci yàgg nga perte ko nga perte courage bi waaye nag yasiiru bil jazbu alladi qaadani waaye nag fa may yóbbu tamit dafa am solo mooy ci yàlla ku tedd baatu karim moo gën a méngoo ak place bi te yàlla yi dëppoo ak baat bi yi mën na nekk baat bari na ndax yi nekk ala wazni fa'il bari na karim rahim ghafuur sax mën na feeñu ak leneen ak leneen parce que yàgg waaw dañuy weccante waaye baatu karim mu ëpp munaasaba ak maanaa bi parce que li ma soxla nekkul yàlla dala koy may saloo li nga jëf
waaye da la koy may parce que moom dafa tedd. parce que différence entre liñ lay jox ndax yow da nga koo jëf ak yow li nga koy ak liñ lay jox ndax ki ngay jëflanteelam dafa tedd. moo tax àjjana ji ñu yàlla tey ñun da ngay dund 60 ans ñi dund 20 ans ñi dund 40 ans ñi dund 70 ans ñi dund 100 ans yàlla jox la aljana ba abadan. kon yàlla daf laa fay saloo moom ni mu toll même si que xëy na yéen boo xam ne fii nañ abadan gi ci maanaam doom jullit bi yàlla dafa ne ko jaamu ma mu di ko jaamu ba keroog muy faatu. kon kooku tamit fas na ci xolam ne moom bu fi nekkoon ba faaw yi day continuer di jaamu yàlla fas googu mu fas yéene tamit yéene googu la ko yàlla di fay. am na ñu wax loolu comme ni ko Fathallah ko doon indee ci téeréem ak Nuurul Xaalid. waaye li am rek mooy suñ boroom daf lay fay sanoo moom ni mu toll. kon man tamit fi ma jëm mooy ila karimin ci ku tedd laa jëm. waaye tedd nag doyut ndax mën ngaa jëm ci ku tedd lool waaye nag yorut li nga soxla. mën na maa jug seeti sëñ Moor di borom teraanga waaye nag man li ma soxla leneen la sëñ Moor amu ko kon même bu nekkee borom teraanga it du ko man waaye alayhi ma arumu nag yasiru li ma bëgg lu yomb la ci moom waaye loolu ba tey doyut ba tey tamit faawu karimun am ci parce que yomb na ci moom am na ñoo xam ne mën nañu laa defal lu yomb waaye duñ ko def lu tax parce que dañoo nekkul karimun. yasiru bi al jazbu alladi qaadani ila karimin alayhi ma arumu yasiru. shukuri maanaam man léegi bi ma déparé rek laa commencé sant te sant moom àndut ak ay jafe-jafe ngir leen rek confirmer leen ne man asiru ma al abraar. shukuri bi aqlaami moyen yi ma am ngir sante ko man dinaa ko def te commencé naa ko mooy bi aqlaami samay big samay bindukaay ak yi may bind. sant it wa qalbi dinaa sant it sama xol santuma ci kaw rek ngir ñu ne moom kat dafa ñàkk pexe ndax bu santu day bañ a ñaaw ci xare bi. li tax ma doon wax sànq ne li tax asiru man mu ne wax ci xasida yi ma gën a neex mooy ku amul fit du ko bind mooy tey mawqif bi laajul woon xasida gi beneen xasida la laajoon. commencement bi maanaam jàpp woon dana mel nii nit ki génn na dëkkam jëm foo xam ne moom xamu ko parce que Serigne Touba génn na Sénégal ba noppi soo ko xam ne Gabon lañ ko yóbbu. kon foofu li nit ki di ñaan mooy man kat wax dëgg yàlla dama bëgg a ñibbisiwaat ci jàmm. li xasida gi woon a commencé mooy ya rabbi ila axirihi waaye déedéet maam xasida taxaddi la. fi ngeen jàpp ne fi laa gën a néewe doole mooy fi ma départ nga xam ne ñi ma fi bàyyi ak man kenn xamu ci fu mu jëm foofu laa leen shukuur yi nag maa ngi koy defee bi aqlaami wa qalbi wa juffati. bal taxaddi bi ci amaat mooy tey mawqif bi nit ki bu ci nekkee même bu demoon bay bind am nas sax dana tal laneen lu dul jinaas boo xam ne nii da ngay muqaabala bayna bidaayatil kalimaat wa awaaxiriha mooy yow wuru ko même boo dem ba bind ay nasib daa war a ñëw tilqaa'iyan nga bind ko te jàll ci leneen ndax dama nekk ci ay jafe-jafe kon su may texte bi dama koy bind nag bu ñëw benn yoon mu jeex waaye nag ñu génnee ma sama kër ñëpp jàpp ne maa ngi ciy problème an doo ko xasida gi nekk xasida taxaddi ak yooyu waaye dama koy bind sax façon boo xam ne nii maanaam ku jël temps moo koy bind maanaam ku nekkul ci benn jafe-jafe ndax luzum ma la yalzam dafa laaj temps parce que waxoon naa ko sànq maanaam sinaa lugawiya la abul ala il maadi ba mu koy def mooy kañ mooy ba mu demee ba nekk rahinul mahbisayni nga xam ne ay bëtam muuru na te toog na fukki at yoo xam ne jaxasoowut ak kenn mu def diwaan luzum ma la yalzam tuddee ko al luzumiyat mu nekk ñaari mujallad te Xuseyn ne ma abul ala il maadi daf loon wéttali boppam parce que amatul ku mu doon waxal te am na maqdira lugawiya léegi nag muy fo ak akum xelam ma indee benn baat wërëwal ci mu ajam bi ci sama xel ban baat la indi ko loolu mën na koo wéttali ba des na ko d'accord ak moom
parce que foofu am na temps bi waaye kii dañ koo déporté kon wurta am temps wu luzum ma la yalzam waaye nag loolu day wane maanaam état d'esprit bi sëriñ bi nekk bi mu fiy jóge te it day firi digalul màggal gi shukuri bi aqlaami wa qalbi wa jusdi liman kaana lii bil juudi wa huwa shakur yàlla mi nga xam ne ku tabe la ci man te ku ñuy sant la loolu it day wane bàyyi xel suñ borom liman kaana lii bil juudi maanaam yàlla d'accord natt ñëpp natt lañ ko gisee ñëpp nattu lañ ko gisee nga ne waaw waaye nag yàlla ab tab la ci man parce que nattu bii mooy buntu xéewal liman kaana lii bil juudi wa shakuru nusuuri wa ta'yiidi wa xifdi lada al ida min al waasi'i al wahaabi fa huwa nasir mel na dañ ne ko ah yow kat soxla nga ndimbal ndax fa nga jëm kat ah ñi nga jaakaar lool day am nañuy pexe lool la ma fa soxla rek mooy ku ma dooleel ba ma mën a def li ma fi indi sàmm ma it ba ñi ma fa yóbbu duñ ma mënal dara ndax doomu aadama toujours day xëj toujours day soxla ak jañ comme yooyu laa soxla mooy nusuur yi ku ma dimbali wa ta'yiid yi ak ku ma taxawu ba ma mën a àggee li may def kal ma ci xifdi la dal ida sàmm ma ci jamono ba may nekk ca noon ya foofu nag min al waasi al wahaabi laa ko yaakaar yàlla mi nga xam ne ku yaatu la ba bëtam daje fépp boroomi may la yoo xam ne man na lépp te matale ne lépp fa huwa nasiru ndax moom rek mooy dimbaliwaate ñu ne ah waaw wax dëgg yàlla day comme fa nga jëm day yàlla la fay dimbali loolu baax na waaye nag tubaab bi mooy kilifa ndax moo la déporté mu ne leen déedéet man amiri la daa sayri wa mu mooy wasilati da waxoon sax ne maam xasida taxaddi la maanaam dañ laa jële sa kër ngir déporté la ngir yóbbu la ngew ci yoon wi avant ngay àgg nga xamal ki ngay jëflanteel ne ko man joxuma la benn considération de un noonu laa la jàppee ci mooy wa zanna al ida anni hunaka asiru deuxième chose man damaa gëm ne yow li ngay def xamoo ci dara ndax boo ko xamoon dara dana utiliser sax baatu alima mais man baatu zanna laa utiliser maanaam yow li ngay def da ngay yaakaar rek ci yaakaar ngay dox benn ñetteel ba it mooy fi nga may yóbbu nii attention àggaguma de waaye duma fatum ranke nag dama la ko bëgg a leeral balaa ma àgg ndax al waasi al wahab bi nga xam ne moo yor fii ñu nekk fii it moo may yor foofa te it maa ngi lay xamal ne li nga ma def méttiwuma ndax su ma métti woon damay ñaan yàlla mu jële ma ci waaye du ma ñaan mu jële ma ci waaye dama ko ciy sant moo tax may la shukuri bi aqlaami wa qalbi wa jussati première ba it bul jàpp ne yaa am dogal ci samay mbir wala tukki bii yow laa ci diglu déedéet digluwuma la ci waaye amiri la daa sayri wa mukfi mooy wasilati xadiman lahu wa huwa alxadimu yamiru kon moom laa ciy diglu kon yow amoo benn contrôle ci man ne waa déedéet xas dëgg nu mu nekkee xasida taxaddi ba pare sëñ bi ñu jël ko yóbbu ko loolu du dara tey dafa am nu bindee addunaam nga xam noonu la ko bindee mais tey doomu aadama bi li fekk i'tiraafoo ne moo la yilif yilifu la parce que nit boo yilifee jëmmam te yilifoo xolam amul njariñ ñaareel ba mooy ab jullit li ko war mooy fexe ba xolam ku dul yàlla du ko yilif
ñetteel ba mooy da ngay lu la leer ne sëriñ bi muy bind xasida gi tubaab bi xam na ni sëriñ tubaab bind na asiru xam na ko parce que niveau d'information weesu na foofu tey boo liiree rapport yi ñu doon bind bi sëriñ bi nekk ci yéen jolof ak yooyu da ngay xam ne maanaam kaanu yattabi'una kulla sharida wa waarida diw ñëw na fi indi na fi nag diw ñëw na fi indi na fi gileem diw ñëw na fi indi na fi nangam kon ko xasida asiru mënu koo rëcc waaye teewul sëriñ ko mu nekk xasidatu taxaddi xasida bi li may wax toujours rek maanaam tey bu fekkoon ki ko bind maanaam koo xam ne la moralement nekkul wala esprit dafa faible wala ko ragal la kon lii wala boog du ko bind fii waaye tey ñu déporté la nga wax ñi leen déporté ñëpp ñi leen yéen yilifu leen ma loolu boroomu fi rek moo ko amiri la daa sayri ila axirihi ujuri nag ala alwahaabi jalla takarruman ala xidmati almuxtaari wa huwa ajiru fi ma jëm nag dafa am lu ma fa yaakaar te mooy ak pay goo xam ne nii maa ngi koy yaakaar mu jóge ci yàlla ujuri ala alwahaabi jalla takarruman kon yéen ñi nga xam ne yéen laa jaakaar lool nga xam ne yéen a ngi ne siiw ma li ma nekk ba ngeen defal ma nangam ak nangam ak nangam li ma bëgg rek ngeen xam ko mooy li ngeen yor nii soxlawuma ko man am naa lu ma soxla d'accord naa ci waaye nag yàlla moo ko yor parce que ñoom dañ la tegal ak fay mooy dañ ne la sëriñ bi yow kat bàyyi li nga nekk boo ko bàyyee ñu bàyyi la nga nekk ci jàmm ak langam ak nangam ak nangam loolu mooy seenu fay ñoom ci boo defee liñ bëgg waaye ñoom nag seenu fay man dama koo soxlawut man am na fay ganeen fay gu ma mooy ujuri ala alwahaabi jalla takarruman fay goo xam ne bu la ko yàlla di fay daf koy def takarruman maanaam da koy teg ci ak tedd nga moom waaye du ko teg ci sa liggéey yow jalla takarruman ala xidmati almuxtaari wa huwa ajiru نزوري كوني عبد ذي العرش وحده قديما لخير الخلق وهو نذير li ma bëgg mooy nekk jaamu bi yàlla moom kase bokk na ci li gën a fës ci xas moom lay jeexale ne waxtu bi dam nañu ak takkusaan geeg yooyu mooy sëriñ bi daf cee leeral biral ci lu amul benn sikki sàkk rawat na ci xaaj bu njëkk bi ne moom kat ñi muy jëflanteel ñi xam ne ñoo ko déporté amuñ benn autorité ci xolam amuñ benn autorité tamit ci ab xolam te it reconnaître seen autorité ñoom te it ay noon la leen jàppee te lii ñu ko defit soofu ko ndax bu ko soofoon du ci sant yàlla taaye day ñaan yàlla mu jële ko ci waaye fukki bay di njëkk ci xasida gi yëpp amul benn bayit boo xam ne yàlla teggi nattu bi la amu ci ca mujjantal ga la mooy ca ba mu yem bindaat ci nga xam ne da nga xam ne deuxième xaaju xasida gi la mooy aghithni ya shafi'i waslati huna wa yawma samaatam ila axirihi yasir raju'i li tuuba ila axirihi maanaam ci mujj ga la waaye ci départ bi amul fenn foo xam ne nii maanaam ci bidaatu xasida asiru gi nga xam ne moo nekk bidaatul xaybal baxri amul fenn foo xam ne sëriñ bi wane na fi benn madhar min madahir ad-du'f wa hada fi xaddi zaatihi i'tizaazun bil qiyam al islamiyya te it lu nit ñi war a bàyyi xel la ndax ab jullit du doyadi ci kanam ko wut a doyadi jullit du doyadi ci kanam ko wut a doyadi loolu lenn la rek ci baree bari loo xam ne mënees na ko wax ñoo ngi jégaluwaat bu baax a baax ci thème bi ak niñ ko abordé bëggoon nañ mu gën a large bëggoon nañ mu gën a leer it waaye day ne rek doomu aadama la bindee ak matadi ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax ñi doon déglu ak ñi doon seetaan sant waa Kaamil bu baax a baax ci seen taxawaay ci seen liggéey di ñaan suñu borom mu defal tawfiq ak taysiir di ñaan yàlla liggéey bii nga moom la sëriñ bi sumboon
te indi asiru aw ma ba'da asiru ila axiriha yàlla bu puso bi réere ci suñuy loxo yàlla mën na ko te sañ na ko yàlla nañ ko def. assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëñ Moustapha macha allah yaakaar naa ñi fi teew ñëpp ak ñiy teewlu ci mbaalu jokko yi ñëpp seen xol sedd na ci waxtaan wi nga xam ne amal nga ko tey muy waxtaan wu am solo lool sax solo si foo ko takk na ko mu doon waxtaan ci aljamalul adabi fi qasaidi Cheikh al Xadim mi ngi gënoon a tarkiis ci alxasaais al uslubiya wa nasiya waaye nag ñëwaat na tamit ci thèmes yu baree bari ci biir yoo xam ne si gën naa yaatu loolu yoo xam ne si waxtaan wi laaj na ko nga xam ne daal waxtaan wi ak yu mel ne moom warees na ko gën a baril ndax day am lu muy créé loo xam si ne man jàpp naa ne mi ngi sosu te ñi ci bañ ci dalee bindi xaw naa yàgg tuuti ñi ko tàmbali woon a bind xëy na loolu dinaa ci ñëw mooy fexe ba créé du ma ne man xëy na mën na ko tuddee ilmul xasaayid mën naa ne al aqal daal ñu fexe ba gëstu mazhabu cheikh wala manhaju cheikh fil kitaaba mooy sëñ bi nan la daan binde ak mawduwaat yi nga xam ne ci la bind ak uslub bi nga xam ne moom la doon topp buy bind rawatee nag xasaayis yi nga xam ne moom da koo jagoo nga xam ne am mbindam moom moo ko jagoo keneen fekk ko ci bu ko defee ci tënk Sëñ Moustapha ñëw na ci point bu am solo mooy su'ud dirasat aljamaliya dirasatu shi'riya dafa xaw a jafe wax na ci point bi njëkk bi mu njëkkatu mooy al uqba lughawiyya waaw muskila lugha mooy li ngay dirasa ñu ngi ko bind ci lugha boo xam ne si ne bokkut ak ci lugha bi nga xam ne moom nga ko bëgg a leerale loolu mooy première taxaddi bi première challenge bi nga xam ne wax na ci mooy lu am solo moo tax waxtaan yi daanaka ñëw na ci ay yoon ci yenn saa yi mu dugg ci kii bi ci arab bi xëy na parce que nas yi ngay jëflante ak moom dañ ko bind ci loxo boobu noonu pour nga bëgg a intixaal nag jugee ci maanaam maxatta boobu ñëw ci maxatta bi loolu day aaje juxru bu xaw a métti waaye mu ñëw ci lu am solo mooy mu ne man mën naa ko tudd am madaxal mooy tijji na am madaxal boo xam ne si ne tey képp koo xam si ne tey bëgg ngaa dugg ci dirasa alxasida alxadimiya wala alkitaabat alxadimiya bi sifa amma mën nga caa tàmbalee mooy alxaybatu albahriya te loolu yaakaar naa bindkat yu baree ba deen ci ànd ak yow ndax ku mel Oustaz Saliou Salam moom fi muy déparé mooy faaw ñu tafsil manhaj yi ci diggante kitaabaat ma xablal bayan ak kitaabaat ma baadal bayan ñaar yooyu faaw nga teqale leen te bayan gi dëgg la am na mënees na ne am na avant géej gi ndax sëñ bi dane wa azharal xidmata ama jayshin wa qalbuhu admaraha min asasin te asas ak jaysh boo ko xoolee ñaata at la man naam 13 ans lay doon 13 ans kon marxalatu idmar boobu noonu jàpp naa te moom la Oustaz Moussa Diop kooki bëgg di tuddee marxalatu taxqiq al manhaji nga xam ne diggante boobu lu bare ci la ko defee ci wàllu taxaquq avant muy déclaré li nga xam ne moom la si Moussa tuddee léegi donc de déclaration de guerre xëy na wala mais soo ko tuddee déclaration de politique générale wala yu mel noonu daal en tout cas daal li mu bëgg daal dëgg-dëgg doon ko togg ne ci depuis bu def déclaration ba Mbàkke Kajoor ba ni mu ñëwee Daaru Salaam ñëw Touba dem Jolof ba ni ñu koy génnee diggante boobu yëpp ci la ne woon moo tax asiru boo ko xoolee nga xam ne lii ak xasida la dëgg la mu ngi koy woy waaye lii ab dànk fanaanal la woon voilà maanaam lu mu waajaloon la bu yàgg nga xam ne xasida gi ni mu ñëwee waqaa bi ni mu ñëwee rek
asiiru noonu nga xam ne daanaka bi du muqaddimaat te loolu dafa bokk ci xasaayid yi nga xam ne bind Sëñ Tuubaa da koo am muy lu am solo yaakaar naa kon loolu bindkat yi bare der ko bàyyi xel mooy al madxalu al manhaji al aqrab ila sawaab li dirasati xasaayid al xadimiya wala al kitaab al xadimiya wala al manhaj al xadimi wala sax bu la neexee maanaam al mashru noo ko mën a tuddee rek maanaam parce que appellation yi mi ngi juddoo ci tawajjuh doomu aadama bi ku ci ne la nga yëngu ak sa xalfiya boo ñëwee say masalaxaat noonu lay demee waaye li am solo mooy madmun bi fond bi maanaam moom boo ñëwee say boo nga jël rek alxayba al baxriya ndax la ko jiitu lépp daanaka benn marxala la doonte am na ñu koy weqale ay maraaxil yu wuute comme ni ko suñ basiitu di toppee commencé ko ci ak bi mu sosoo rek di topp nangam waaye yëpp boo xoolee man xëj yéen da ngay xam ne loolu lépp benn marxala la bi mu defee nag géej gi maanaam bay'a bi mu amee mooy bi mu waxee ne ubaayi'ul yawma rasul Mustafa bi xidmatin wa as'alullah al wafa dëgg nag foofu la yëfi ñëwee ndax foofu ngay xamee ne wér dem jëloo nag jawalaan ba mu def rek mooy lan mooy fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya da nga xam ne yooyu yëpp am daa ci leer rek la doon waajal bi mu xasee ba ñëw tamit daa bàyyi loolu ginnaaw waaye la ñëwaat lépp ca kanam tamit loola la mooy lan mooy asna al ghayba mooy marxalatu mujaahada boobu noonu nga xam ne ñu bari ñu naan yoonu ci géej gi la waaye sëñ Xalil Mbàkke moom dafa jàpp ne fukki at yi la maanaam ginnaaw géej gi ak ñaari ati gànnaar yi ci la bokk muy fukki at yooyu noonu loolu yëpp may soo ko tuddee marxalatul mujaahada parce que boo nekk marxala al baxriya muskila istilaax yi day am ndax jóge na ci géej gi ñëwaat na ci dëkk bi waaye nag liggéey bi jeexawut waaw ginnaaw bi mu demee nag ca gànnaar déclaré waat na dafa beneen déclaration leeral na leen man zanna mu ko waxee man zanna sayri xabla aami jaysasi misla masiri mu ko waxee man zanna sayri sa aami jaysasi misla masiri en tout cas aami accès xuma ban baat la ki jégal na ko waaye li mu ci amoon solo mooy xibba aami accès lu mu jotee kawnuhu jahulan xumra bal huwa tatyibul ali lil umra gis nga kon dafa na beneen déclaration wane ne kon léegi jihaad bi moom jeexan ak jihaad yan xada wa bayi xubila ak yu mel noonu demaat nag ci loolu nag moom lay continuer ci shukru beeg noonu dem baag mu déclaré de jihaad moom tubaab yi léegi da ko wëlbati nga xam ne léegi tubaab yi léegi ay noonu lan woon wasanal ilaa googu noonu léegi da wëlbati ko léegi suñu borom da leen a tàggal waaw moo tax nga gis léegi uslub bi day commencé soppiku ba nim ñëwee njaareem ba ñëw ci daanaka lu mel ne marxalatu jiwaar bi gi mel noonu mooy comme jaawartu boobu noonu jaawartu laa bi kitaab yi laa duxal jannatahu ak xista boobu muy waxee ne laa taqul lu mu ko waxee laa taqul na ko doon xul yaa jaar yi xam nga da doon ñaan léegi bul wax dana ko lu mu ko wax dana ko bul wax rabbi waaye waxal jaar yi yaakaar naa loolu la ko wax waaw nga xam ne léegi marxalatu jiwaar boobu te marxalatu jiwaar nag war nañ cee taal ba gën ko conceptualiser daal parce que dese na leer donte ñu ngi koy wax waaye wala sa ko gën a leeralaat bu ko defee kon yaakaar naa kon loolu des na ci taxawaat daal fexe ba xasaa issu yooyu noonu ñu fexe ba dapt ko ba mu gën a leer loolu nag lu koy indi mooy at taraakum taraakum baxsi maanaam buxuusun mutaraakima comme ni sin musuwaa def parce que man maa ngi ñi ko gis ko njëkk a def mooy sin Murtala Fatifal def na ko ci Muridiya leeral na yenn ci xasaayit yi nga xam ne moom la xasaayit yi moom la bind Sëñ Tuubaa am ba sukkandiku ci ba saxal yenn ci ay bind yoo xam ne si ne tey waaye bind ko lu tax parce que mi ngi sukkandikuwul ci ay riwaaya taarixiya waaye dafa sukkandiku ci ay xasaayis binyewu yi ak xasaayis uslub yi ba saxal na lii sëñ bi bind ko tudd te lu mel ne aaxiru samaan ak kalaamun xadimun ak abyaat yooyu noonu ñuy tënke laylatul qadar ak ahamun saxakun
xalahun yasun yaakaar naa ak yeneen yu mel noonu ak yu mel ne kalaamul xadimun laa yuwallu samaahu tanaza an qawlin wa fi'lin wa niyyin te am na ñeneen ñu gëstuwaat bëgg jokkaat ci yeneen yoo xam ne si ne tey bokkut ak yooyu tamit lu mat a am solo la loolu la li koy maye mooy ak diraasaat al binyawiyya moo mën a maye loolu mooy ni si Moussa doon def boo seetloo riwaaya taarix yi bëri est-ce que nettali na benn xissa sax ci waxtaan yi yëpp ba mu jeex loo xam si ne taarix la koy xool waaye toujours diraasa nas ya lay doon mooy yantalixu min an nas waaw daa iman maanaam yantalixu min an nas wa yabqa ma an nas min al bidaaya ila nihaaya te loolu mooy manhaj bi mooy comme que Sëñ Tuubaa moom bind na léegi mbind mi moo ñu war a wax dëgg moom lan la bëgg ak fan la jëm moo tax boo xoolee asiru ya àggalul taxliil waaye da ngay gis ci biir taxliil bi toujours moom mooy génne code yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa di jëfandikoo ak manhaj bi nga xam ne moom lay topp ak lan mooy xaradam ak lan mooy ay wasailam yi nga xam ne tey moom lay jëfandikoo pour àgg fa mu bëgg a jëm ko defee xasida ak asiru moom waaye su ne jël nañ ko nag pour man des na gën a demaat comme que mooy bidaayatul masira mooy bidaayatul marxala war nañ ko mën a gën a xóotal daal waaw war nañ ko mën a gën a xóotal ba gën cee génne ay xasaayis yoo xam si ne tey dana am solo lool bu ko defee kon ñu junj rek ne man si Mourtala Fati Fall ma ñu wàcc diraasa bi nga xam ne dafa war nañ ci mën a ñëwaat ndax diraasa awwaliya la maanaam comme que moom xëy na buntu boobu xëy na maanaam bokk na ci njëkk fëgg diraasa bi mën naa bañ a mate noonu te itam loolu taxu ko woon a jóg kese waaye da doon waxtaan ci almuridi bi si fa am na waaye après buñ ci ñëwaatee parce que indi na ci yenn xasaay mooy uslub xaas boo xam ne si ne tey sëñ bi da koo jagoo nga xam ne loolu kuy topp ay mbindam yaa koy xam da nga xam ne lii ay mbindam la loolu ci misaal musalahaat yooyu muy jëfandikoo si misaal doon ci dund léegi mooy moo jamo alxayba al bahriya mel sayroog safarak xurbaak ixtiraabak nafyoog ak lu mel ne xeex ak saytaanek ak jihaad ak kufaar yi di leen tudd ci xaqiida tasliis ak yu mel noonu ak di tudd ay ngandaay yi mu am ak yu mel noonu ngandaay yoo xam si du doon ay asliha kii nu mu tuddati asliha maddiya waaye asliha maanaam lay doon toujours ak tamit di tudd maraaxil yi nga xam ne jaar yenn saa yi tey mu toll ci marxala du sàkku dara ba mu yàgg mu ne am naa ko ba mu yàgg mu ne sax yeesu naa ko loolu tamit fii day am nga loolu boo ko tatabuee yow da ngay xam lii ab silsila la mën nga ko misaale ci nu mu tuddati ci shu'araa rasul alayhi salaatu wasalaam waaw ba fii mat yi jaawal si kaxama dafa sana ba mu wax am na yeneen bii tax ñoo ko jiitu waaw kay wajal maqaami waqda anasin waaw moom yàgg mu ñëwaat daan ne barra anil xuduusu min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawaz anas gis nga loolu léegi loolu dafa mat a tataboo daal tataboo ko ci tataboo goo xam ne si ne tey danañ ci mën a indi lu leer loo xam ne lu am loo xam si ne tey des ci mën a sukkandiku moom si Mourtala yi mu indi ginnaaw usulub xaas boobu nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko am te loolu aaji diraasat yu bëree bëri bu ko fa yoo xam si ne tey dana ci mën a leeral dara indi na tamit lu mel ne maanaam tey alxasaais lu mu ko tuddee sax maanaam xasaais yi nga xam ne tey shakliya la alxasaais shakliya parce que dafa xasaais yoo xam si ne xasaais shakliya nii da nga koy xool di ko gis ak xasaais yoo xam si ne xasaais maanaam tey madmuniya daaxiliya lay doon ci biir comme ni mu leer na diggante al iqaahu daaxil ak al iqaahu xaariji iqaahu xaariji moom nga mën a xam yeeg xaafiya beeg yu mel noonu waaye nag iqaa daaxili dëgg moom mooy fala tamayus di amee loolu moom day aaje xóotal tuuti bu ko defee albadu bil hamdala wa sanaa alallah summa tasliya loolu bokk na ci bi ku ko xool da nga koy gis ak al uzufu an muqaddimat ash-shi'ri wa taala min al muqaddimat at-talali wal ghazal mooy yenn muqaddimat yi miinam xasidak arab ba ci sax suñ waa Sénégal gi loolu dañ ko jëlaale ci ñun mooy bu ñu xasee ñuy wax ay affaire wuquf al atlaal ak
wala ñuy wax affaire xësal wala yu mel noonu loolu sëñ bi bokkul ci kii yëpp bokkul ci mën a jëm ak tudd xasida gi yenn saa yi comme samay waa jàllut maraaxi bi wala yu mel noonu da koy waxaale ci biir ak bari al ibtihaalat wa daxawaat wa tawassul xaddus bi niam loolu tey dafa bokk ci xasaa is yi nga xam ne tey yu am solo la ak tëjee asalaatu ala nabi bu ko defee dégg léegi yooyu noonu buñ ko daptoo mën naa nekk mi ayaar boo xam ne tey daa nekk mën nañu tëj buntu dugal ci mbindum sëñ bi lu ci bokk xool ko wala yu mel noonu ndax boobaa dañu mën a sukkandiku ci xasaa is yooyu noonu ba mën a leer bari ci am mbindam docteur Souhaïbou Thiaw te ci lu am solo ci maqaala bu mu tuddee maal xasaayid alxadimiya lu am solo leeral ci lu baree bari ci ay xasaayis yoo xam ne si ne tey mbindum sëñ bi am na ko dafa njëkk a tàmbalee ci maanaam asbaab yi nga xam ne tey moom moo tax mbindum sëñ bi beru bokkut ak mbindum ñeneen tudd na ci ne ñëw gim ñëw ci lawhatul Qur'an mooy comme li mu wax ne naza alillahu lisaan al arabi wa qaadahu liyan nabiyul arabi ak li mu wax ne alxasaid muxraja min al Qur'an al karim mooy xasaid ci biir alquran comme lu mel ne atat fi imtidaahi al mustafa ayu rabbihi bihi llahu asra lil ula wa huwa yaxruju xaliqun bi an yubna alayhi bi zikrihi fa amdaaxuhu min aayi mawlaahu taxruju moo tax boo seetloo xasida yu bëree bëri xasaayis madaniya yooyu dañ koy tënk li mel ne wa innaka la xalaa xuluqin aziim wala moo ci ëpp lu tax parce que day intilaaxee ci madxu alquran bi nabi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag ñu indi li ñuy wax xaasatu tatris boobu noonu xam naa ñëwee ci waaye lu am solo la bu ko defee di ko ràbbi xasaayid yi waaw ginnaaw bi tey ñu indi ay mazaaya yoo xam te ne si xasidaam da ko am lu mel ni misaal te isaakata arsh baax ihtisaasu arsh ak xasida gi kawe gi leen lu dul moom xasida gi faar xasaa'idul kiram ak firaaru iblis min kitaabaatihi haraba min shi'ri iblis marid ak kawnu kitaabaatihi wiqaan wa ximaan misla silah naabar kitaabatihi ani silaahi wal jawalan li silaahi ak niyaabatu kitaabaatihi am suyuux tarqiya yaa ne xasida yi moom day tarqiya weesu na shi'ru ak madxu nii rek waaye dafa am yeneen xasaayid yoo xam ne tey weesu na loolu lu mel ne kitaabati faaxat suyuux tarbiya wa innaha faaxat suyuux tarqiya ak yu mel noonu bu ko defee daal li may tëje mooy wares naa gën a taxawaat ci ad diraasaat al xasaayid yi waaw rawatina manaahij yu bees yi ci lisaaniyaat ak yu mel noonu ñu koy sukkandiku manaahiju nassiya ak manaahiju dunyawiya ñu diraasa ci xasaayid yi parce que dina génne lu baree loo xam si tey bu yàggee rek dinañ dem ba lu baree bari ci mbindum sëñ bi dina gën a feeñ ci ñun kon suñu sawaa ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di rafetlu bu baax waxtaan yu ak yaatal gi ak am njariñ gi ak am solo gi bu ko defee daal di soññe tamit ci bind mooy li muy nañ koy bind di ko génne bu ko defee muy tasaaroo ñu ci mën a jariñu bu ko defee kon ci programme daaray kaamil 13 safar suba la incha allah 13 safar ñu war a waxtaane màggal Tuuba taarixun wa afaaq ku ñu wax Sëriñ Fàllu Buso Tamba moo ko war a taxawee ku ñu wax Sëriñ Mouhamadou Diatara moom moo war a modéré jotaay bi incha allahu taala bu ko defee kon ci même waxtu rek lay doon mooy 15 heures jàpp 17 heures ginnaaw takkusaan incha allahu taala kon ñu bu baax a baax waa daaray kaamil ci jiital Sëriñ Muntaxa ak mboolem njaboot gi ñu ngi ko àndal liggéey bi ak mboolem ñi jàpp ci liggéey bi ci waa daaray kaamil di leen sant bu baax di rafetlu bu baax seen taxawaay di sant bu baax tey mboolem ñi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi ak ñi ñuy topp ci internet bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر
فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لقت بالسفر صلاة وتسليم مع البسر سرمدا على من بي مكسيم الأمن والبشر فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا تفسيرا لدى الجن والبشر رقد شكورا بعد هند مقلد لباق ما در الذي هذا غدر صلاة الذي أنوم أبدا لبي على من بي لي خاد سوا بلا كدر فساة خير الخلق أبدا